bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wa imaami almursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi seetaan la Différence TV ñoo ngi leen di nuyu am mbégte ci ñëw ak yéen ci seen jotaay bi ñu tuddee ndénkaan yi wala ndénkaane yi Sëriñ Mbàkke Sylla di ci ànd ak soppeek am di jàmm yépp ndax ndénkaan lu am solo la nit dana ko def ci ay wax dana ko defit ci ay yëf ñaar yooyu li ñuy dénkaane moo tax ngay dégg ci ñi nekkoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne yonent bi dénk na ma ne ma nàngam dégg nga kay naan dégg nga ka nga xam ne ma ngay wax naan awsaani xaliili sama xarit ba dénk na ma jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ne bu njëkkoon nit daan na solo dàllam dem seeti kum yaakaar ne am na xam-xam wala xam na àdduna wala xam na dara ci fi mu toll ci jamono mu ne ko damaa bëgg nga dénk ma loolu daan na am damaa bëgg nga dénk ma nàngam damaa bëgg nga dénk ma nàngam loolu bari na loolu sax ndaw ñi dañ ko daan def ci lañ daan rawantee mooy am koo xamante ne moom ngay déglu léeg-léeg mu dénk la am lum la moytandiku loo waaye léeg-léeg mu dénk la am lum la digal ne la mënoo koo ñàkk a def ndax kooka li tax mu koy def dafa am fu mu jaar romb la fa ne ci dansé ba yàlla dogal mu weesu ko benn dansé ba lor na ko mu moytandiku loo la ko benn ba moytandiku na ko ba loru ko mu moytandikoo la ko mais moom am na expérience ci loolu moo tax ñaari ndénkaan yooyu mën naa bañ a tegu ci ay aaya wala mu tegu ci ay ahadis wala muy tegu ci wax ju ñuy bind rek waaye mu tegu rek ci expérience su nit ndax nit ki jaar-jaaram ak doxalinam léeg-léeg mu indil ko ci xam-xam loo xamante ne sëgg na ci ay téere sax sàllaaw te taxul mu xame ko noonu moo tax ndénkaan yooyu bokk ci yi nga xam ne lu mat a bàyyi xel la waaye itam mag ñi dañ koo fonkoon lool boo ñëwee ci mbindum mag ñi ci réew mi da nga ci fekk mag ñu baree bari ñoo xam ne ku ne am na kum doon dénk dara yaa ngi dégg téere boobu nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko bind ñu koy wax wasiyatu Penda Jóob ak yeneen i wasiya yoo xam ne ay wasaayaa la nekk ay ndénkaane yu bari yoo xam ne mi ngi fi kon suñ jotaay bi benn la ci jotaay yooyu nga xam ne mën naa am li ñu lay dénk dañ ko tudde suñuy ndénkaan waaye ndénkaan yu ñuy jële ci mag ñu baax ñi la di ko jële ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye di ko nosee ndax jamono jiñ toll itam léeg-léeg mu soxla ko diine mën na koo boot waaye doxalinu àdduna mën na koo boot ndax doxalinu àdduna mooy diine moo tax ñuy wax nit ki ne ko bàyyil xel bu baax sa bopp nga xam yow yaay kan ndax nit bu xamut moom mooy kan mënta defal boppam dara mënta defal boroomam dara moo tax borom bi subhaanahu wa taala di delloo nit ci boppam ci lu bari ngir bëgg nit ki nite ba noppi moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ndénkaan buñ koy wax ma toog ci ab bibliothèque di ko wax ci nattukaayu diine da ngay gis ne ndénkaan li yàlla njëkk a dénk nit gannaaw bi mu ko dénkee boppam ba noppi parce que yàlla daa dénk nit boppam waaye ni mu dénkee nit boppam mooy nang ma jaamu waabudullaha wala tusriku bihi shay'an waaye mu wax ne wabil walidayni ihsaana mooy rafetal jëme ci say wayjur bi yàlla subhanahu wa taala bi boppam jàllee te boppam du jeex mukk ndax mën nañ caa wax lu yaatu diggante jaam bi ak boroomam jombut danañ ko ñëw ci ay jotaayam waaye ndénkaan lim njëkk a dénk nit mooy mu dénk ko ay wayjuram wa wassayna al insaana bi walidayhi xusna wala ihsaana yàlla nee na dañoo dénk nit ki ne ko na rafetal jëme ci ay waajuram al insaan la wax nit ci boppam dénk nit ay waajuram rafetal la ci yàlla teg rafetal nag mooy rafetal jëme ci say waajur mooy rafetal jëme ci nit ñëpp rafetal jëme ci say waajur sa waajur mooy buntu ci nit ñi waaye mu yóbbaale nit ñëpp kon suñu ndénkaaneel tey benn baat képp la muy baatu al ihsaan te mooy baatu rafetal doomu aadama bi na nga fexe ba da nga doon koo xam ne aji rafetalkat nga bul doon mukk aji ñaawalkat ku ñaawal jëme ci yow na nga ko fayee lu rafet idfax billati hiya ahsan la borom bi wax yàlla nee na safaan biñ la def muy lu ñaaw yow boo koy fay na nga ko booxee lu rafet na nga ko fayee lu rafet fa ida alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annaha waliyun amin waaw ka annahu waliyun xamim nee na mën naa am sax ki nga xamante ne nii moo la def safaan ba moo la noonoo
waaye yow ngay def lu rafet jëme ci moom mu mujj wëlbatiku doon ab soppe doon koo xam ne ku nooy ci yow lay doon. waaye mbokk yi ndénkaane lu rafet jëme ci diggante nit ak nit rawatina ki nga xam ne daf laa def safaan ba ñu ne la fayee ko lu rafet wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa su azin azim loolu day kenn du ko mën a def lu dul day nekk ab muñkat. waaw lu dul day nekk ab muñkat day am tolérance maanaam nit ki def la safaan ba lu ñaaw ba ñëpp xam ko nga mënoon a fayoolu ñaaw nga fayoolu rafet. allahu akbar nga fayoolu rafet mooy bi mu la defee safaan ba ñëpp xam ne def na la safaan ba jamono ñëw na ba mu soxla la jamono ñëw na mu soxla la nga man koo fayu tey man ko koo won ndax jekku nga ko waaye nga bàyyi mu jàll nga taxawu ko won ko ne ko yow ak mbaax nga am mbaax nga bëgg a joxe. moo tax booy génn sa kër fas yéene la baax fas yéene la doon ab rafetalkat ki ngay dajeel mu doon ab ñaawalkat nga bañ koo fekk ci ñaawalam yooyu ndax ñaawal ya du la amal njariñ te mën naa soppi li nga xam ne mooy saw doxin. kon rafetal am na solo lool nañu rafetal suñ digganteeg suñ borom subhaanahu wa taala mooy sax ci di ko jéem a jaamu di moytandiku di ko moy boo juumee ba mooy ko nga gaaw ci tuub jéem a defaraat sa sikk yooyu. rafetal jëme ci nit ñi mooy ñi nga xam ne ñoo la féete mag nga wormaal leen ñi nga xam ne yaa leen mag nga yërëm leen ñi nga xam ne ñoo maaseeg yow nga def leen ne sa bopp. bu boobaa da nga wormaal mag mi ndax da ngay njortu ci moom ak mbaax ak jiitu gum la fi jiitu di nga wormaal ndaw li ndax da ngay xool ci moom néew doole ak ñàkki bàkkaar waaye nga wormaal ko ndax loolu dana bokk ci li nga xam ne dana dimbali ci rafetal te penc mu la gën a rafetal ëpp la jàmm gën laa noppalu gën laa mucc gën laa ñoŋ ndax ki nga xam ne dafa yaru tey rafetal jëme ci nit ñi mën naa tax moos mu am luñ ko mënoon a xase waaye jikkoom yu baax yeeg comportement bu baax bi tax kenn du ko mën a sikkal ci dara. ki nga xam ne day ñaawal jëme ci nit ñi mën naa mu am juddu bu baax mën naa am mu am xam-xam wala mu am alal waaye ñaawalam ji ak wax ju ñaaw ji mën naa tax nit man koo xuus wax ci deram loo xam ne lu ñaaw la ndax lim leble loolu mooy li nga xam ne moom lañ koy delloo. suñu jotaayu tey ci ndénkaan mooy rafetal yàlla nañ ko man ci suñ digganteeg suñ borom subhanahu wa taala bu ñoppee man ko ci suñ digganteeg suñu moroomi nit waaye mën a rafetal ci suñ bopp ndax alquran nee na hal jasaa'ul ihsaani illa al ihsaan nee na fayug lu rafet borom bi daa laaj ndax du mooy lu rafet rek lu rafet rek moo di fayam lu rafet rek moo di fayam li nga ciy dégg mooy lu ñaaw lañ koy fayee maanaam képp koo xam ne da ngaa dëkk ci di def lu la neex bis dana ñëw nga dajeeg lu la soof man faala ma shaa laqiya ma saa képp koo xam ne lu la neex def nu mu la neex defee loo man ci ñaawal bis dana ñëw ci penc mi nga dajeeg bis boo xamante ne da ngay yendu ci lu la soof yàlla nañu yàlla musal ci loolu te musal leen ci ñu sant leen gërëm leen jaajëfal leen danañ dellu si waat beneen yoon ci beneen jotaayu ndénkaan insha allah asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.